talaata ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février atum 2020 mbokk ñi bàyyi xel fii ci Mak TV Sénégal dal leen ak jàmm ñi am mbégte saa su ne di teew fii ngir andi leen xibaar yi tey nag dañ koy dooree ak ki nga xamante ni moom moo di Laurent di doom ci Néné Komé nga xamante ni aljuma ji ñu génn la doon sargal ki nga xamante ne ni moom moo di yaayam Néné Komé moom nag Laurent ki nga xamante ni la jëloon ci pour mu tëgg boobule soirée nag mooy gone Faramareen bi di Wally Ballago Seck moom nag Laurent ginnaaw bi nga xamante ni soirée bi jàll na mu amaloon na ab interview ak waa Pikini Production moom nag Laurent lu mu daal di xamle rek mooy ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck nag li contrat bi nga xamante ni sekkoon nañ ko moom matalu ko benn yoon ndax moom dafa demoon États-Unis bu loolu weesoo tamit ki nga xamante ni moom moo di Wally publicité bi nga xamante ni waroon na ci soirée boobule moom defu ko benn yoon. bu ñu jógee foofu wax ci ki nga xamante ni moom moo di Kémi Séba nga xamante ni jamono ji réseaux sociaux yi ak yéenekaay yi ñu ngi koy awtee moom Kémi Séba moom nga xamante ni en 2017 daal di woon nañ koy dàq si dëkk bi moom nag. daal di war nañ koy dàkkaat ci li nga xamante ni moo di territoire sénégalais bi ginnaaw bi nga xamante ni dimanche ba tey muy woon ci nga xamante ni moom moo di aéroport international bu Blaise Diagne moom nag Kémi Séba nag ginnaaw bi nga xamante ni dàkk bu ñaaw lañ ko daal di dàkk nag moom dafa jëlaat volam ndànk rek daal di dellu fi nga xamante ni moo di Belgique. ba tax na ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci mouvement citoyen continental africain nag urgence panafricaniste nag ñoom dañoo daal di mer ba futu ba tax na ki nga xamante ni moo di seen porte parole di Khadim Mbacké Sall nag mu ngi dénoncé li nga xamante ni moom moo di arrestation bu Kémi Séba boobule. ba noppi di tuumaal ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall ak ki nga xamante ni moom moo di Macron moom nag lu mu xamle rek mooy ñaari président yooyu noonu ñoom ñoo nekk ci ginnaaw li nga xamante ni moom moo di expulsion bu Kémi Séba. ñu jeexalee ko ak ki nga xamante ni moom moo di Ramata Seck nga xamante ni femme de ménage la ci at yi ñu génn la ñàkk doomam ki nga xamante ni nag moom moo di patronam di Khady Mbaye nekk doom ci ndem si yàlla si Djily Mbaye nekk tamit jabar ci ki nga xamante ni moo di Massata moom ginnaaw bi nga xamante ni dafa am xolu yërmande ci moom rek daal di yëkkati benn kër gu bakkane daal di koy may ki nga xamante ni moom moo di Ramata Seck ci loolu nag ki nga xamante ni moo di borom këram Amadou Kane nag daal di jël papier yi falsifié ko doo noppi daal di koy jaay ba noppi yemul foofu rek daal di fase ki nga xamante ni moom moo di Ramata Seck ci loolu nag ñoom ndaw soosale sax di Ramata Seck daal di koy porter plainte ginnaaw bi nga xamante ni ki nga xamante ni moom moo di Amadou Kane nag nga xamante ni daal dinañ koy traduire en justice pour faux et usage de faux en écriture privée ak ci li nga xamante ni moom moo di abus de confiance et escroquerie ci lu toll ci 25 millions moom nag procureur bi daal dina koy tëj ñaari atu kaso ginnaaw bi nga xamante ni benn bi da koy daal di tëdd mbokk yi cant ngërëm ñel na leen li lañ leen andiloon ci ay xibaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu yeneen xibaar